bi ñu dakkalee lépp luy liggéey bi ñu doon amal ci littoral bi maanaam li sës géej gi te ndogal li jóge woon ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir jëmmal li ñu diggoon askan wi di jubal jubbanti mu mel ni coowal littoral bi téereegul géej. Je n'accuse personne, mais j'ai le droit de constater. Et j'ai fait 35 ans de police, j'étais au plus haut niveau, j'étais au cabinet du ministère de l'Intérieur et je sais comment fonctionne l'administration. Ñu ne ma lii manqué na ma demaat wuti waa dossier indiwaat teg ba dossier mat jour bi ko commission bi di jàllale d'année 2014 à nos jours waa commission bi dañuy wax ne nañu réinstruire le dossier du GIE de Matar Diop dit Aldo administration de Matar Diop dit Aldo pour pas confusion sur les 32 hectares 2 hectares téeni et 30 hectares sur le TF 606 parce que gis nga ba nu ñëwee ñu foog dossier bi jox ko cadastre qui remplacé ña fa nekkoon ba ñu demee si terrain bi 16 hectares lañ fa fekk li ci des gars yi séddale nañ. étude de faisabilité bi biñ ma ko defloo def naa ko rapport d'expertise bi Omar Sow ancien directeur de l'urbanisme moom ci boppam moo ñëw ba ci terrain bi mu ñëwee ba ci terrain bi mu ne ma lii da nga koy sécuriser ma di ko gërëm di ko sant que yàlla na ko yàlla yërëm rapport d'expertise boobu dañ ma booleeg benn expert immobilier bu ñuy wax Magay Sène kooku moo ma ko defal ma fay ko 4,5 millions disposé dossier baa ngi nii beneen bi ci des urbanisme ñoo ma defal avis favorable en 2012 pour que dossier bi mën a dem CCOD cadastre def avis favorable defal ma ni kat loolu moo waral dossier bi mën a dem 2014 CCOD loolu mooy document yi nga xamante ne si dama ko si complété loolu yëpp def nañ ko parce que loolu mooy procédure bi nga xamee ne boo ko dajalewul mënul dossier bi doom complété pour mën a dem CCOD ancien receveur des domaines Sidi Lo moo jëkk a def rapport bi 2014 mu dem ñu bloqué sama dossier ñoom ñoo xam nag lu taxoon ñu def bloqué ko bloqué nañ ko 2014 ba 2019 ba Mamboy Diaw ñëw bi Mamboy Diaw ñëwee gendarme yi ñoo tax ma xam Mamboy Diaw ci yàlla ak si kattanam ak man ci Mamboy ak receveur bu ñuy wax Samba Ba si le dossier bi décanté woo kon ñoom li taxoon ñu bloqué dossier bi ñoom ñoo xamoon li tax la taxoon nag mooy au lieu de 32 hectares joxe nañ samay 16 hectares te ñañ ko jox ñu ngi fi xam nañ ko mais dossier boobu mi ngi tribunal du ma ci wax. loolee sax tax équipe bu Kër Massar Info gën see xuus ba séq ak waxtaan ñu si mel ni la famille Ba bi bokk suñu jaayoon na Aldo seeni terrain si ay jamono dañu dëggal kàddu yu Matar Diop yëkkati woon si point de presse bi la famille Ba féetee ci Tivaouane Peulh jamono ji dañu xamal itam ni lépp lu doxoon seen diggante ak kile di Aldo si seeni terrain yi ñu ko jaayoon matal na ko sëkk yile seede law ba si ñenn ñu jot a liggéey ak kile di Matar Diop ñu koy woowee Aldo. asalaamaaleykum waa Kër Massar département ak Kër Massar village foo nga xam ne man fa dëkk cosaan ma fa ak sama frère bu ñuy wax Aldo Mar Diop man maay tudd Mar Diop nag délégué de quartier Santhia bi fi ma toog maa délégué de quartier bi di responsable transport routier bu URS biir Kër Massar ak Sénégal gi yëpp sax d'ailleurs. waaw li concerne nag carrière boobu Aldo amoon ay mbëbëse ci géej gi côté géej gi bon foofu moom wax dëgg yàlla man jot naa fa liggéey ak ñeneen parce que liggéey bi foofu nu fa doon def da ngay dem foofu ñi fa nekk yëpp social la fa Aldo doon def ak ñoom da ngay ñëw toog amoo foo nekk mu jël la yóbbu la fa di la fay ñu lay fay par jour ci carrière bi nag ñoom ñoo moomoon seen i terrain bi ñu amee seen i terrain nag ñu ne dañ koy maasale di ko terrassé waale pour def ko ay parcelles def ko lotissement def ko ay parcelles loolu moom xam naa ko foofu moom ci carrière bi. non man ban fa nekkee di liggéey nañ fa ay lu mat ay année mais mosuñu faa toog man de mosuma faa toog ba ñëw nañu fii kenn moomu ko fii yéen a ko moom wala moomu leen ko déedéet kenn mosuñu faa laaj ne fii kenn moomu ko aussi. ñun daal li ñu fa xam mooy ñun daal nekk nañ si carrière bi ñu ngi fa doon liggéey saa bu mosaan liggéey mosuñu fa am benn jafe-jafe mosuñu fa jànkoonteel ak benn wax aussi. Aldo moom yàgg naa waxuma yàgg rek liggéey sax mais dañoo dëkk ay at ba ku nekk am sa dër yu bopp dem féete sa kër Aldo liggéey naag moom ay ati at ci carrière bi Aldo waxuma carrière beeg sax. mais fi ñu jaar yëpp ak moom ci liggéey ci biir Kër Massar ñun xam nañ ko fekk naa muy jënd taxaw naa mu waxaale ay terrain
ñu koy jaay ay waa Tivaouane Peulh yi di ko jaay seen tool yi ñu doon bay ci littoral bi du pas littoral bi mais ci ginnaaw ci Mbëbës sa si dex Mbëbës ñoom diggante boobu moom fekk naa fa jënd na fa ay terrain yi dul jeex te la mu jëndee aussi dafay fay seen borom comptant ñu defal ko kayit décharge yaa ngi fi acte de vente yeeg yëpp mu ngi ci moom mu téye nit ki nag ah foofu tamit mosuma dégg benn waa Tivaouane Peulh bu jaay ba waa Tivaouane Peulh taxaw ne kii fii waroo ko woon a jaay bés bu gaa dégg foofu kon boog ma yaakaar ne foofu comme jënd na foofu si kanamu am ay témoins yu bari mu defal leen ay kayit defal leen ay yëpp defal leen tout mu fay leen xaalis ak ay témoins ak seede yi vraiment foofu moom ba suñu faa digg tamit benn wax boo xam ne dañuy waa Tivaouane Peulh yow kii nga jaay moom moo fii kon boog Aldo la mu def foofu aussi loolu leer na si kanamu ñëpp aussi leer na moom si kanamu ñëpp te ñooñu kenn du ko si topp ci ginnaawam na gaan desal nga ma xaalis desal nga ma nangam millions yom foofu fay dépensé yëpp ci poosam la ko jëlee fay ñooñu te ñooñu ba mu leen fay kenn amul kenn ku mu si desal 1 franc Aldo moom biir Kër Massar biir département biir Kër Massar rek si Sénégal gi yëpp fu mu mënti dem kenn du ko yóbbaale mooy yóbbaale des social fu mu mënti nekk daal social la fay def vraiment ñun ñu koy gërëm di ko sant. waaleykum salaam wa rahmatullah. man maa ngi tudd Abdou Ndiaye dëkk juddoo Kër Massar màgg fi nekk it samay maam yoroon dëkk bi nekk fi chef du village ma nekk fi aussi man chef du village. waaw jërëjëf si sa question bi mosuma koo xamee léegi wax dëgg yàlla mu jël alali jàmbur Aldo mi ma xam sama grand frère la ñoo bokk benn yaay Tivaouane Peulh gi ñuy wax moom ba mu koy jënd sax dañ ne dof la puisque boobu àll la boo xam ne kenn demu fa kenn kiw mu wóor ma ne am na ñu ko jaay te man xam naa ci ñu bëri ñu wér ne ñoom ñoo ko jaay mu koy jënd ba mu koy jëndit vraiment ñu bëri nee na yow kii sa grand frère bi day sànni xaalisam kii dof la mais ndekete moom vision la boobu ñu xamuñu si dara vraiment bi mu koy jëndit da koy accueillir normalement si ay nit waaw te moom dafa xam nag suuf looloo tax xam nga vision ba mu koy xam booba yàgg na mais moom littoral boobu foofu ñu bëri jaay nañ ko même ba ci biir Kër Massar gi ñu bëri jaay na ko mais moom mësula jël alal jàmbur bu dee yàlla dëgg rek la bëgg déedéet ma vraiment ñun am na moment boo xam ne sax bi ñuy wàññi suuf soos xam nga boobu waroon naa mën a am coow mais kenn mësul ñëw ci à ma connaissance ku réclamé ne Aldo yoreel na la dana amul waaw carrière ba foofu maanaam def kaa jëloon comme GIE pour dimbali waale ñu bëri man mi day liggéey naa am na ñu bëri ñoo xam ne si dëkk bii ba ci sama nijaay maar mi moor ñu bëri liggéey nañ fa nga xam ne dañ ne nañ dimbali ñi ku wàcc nga mos dara nga yóbbu sa kër loolu moom social boobu def na ko te ay téeméeri nit bu Kër Massar ak Malick ñu bëri fa leen liggéey waaw man maa leen di sant di leen gërëm yéen KM waaw xam nga yéen xëj na fa wax bi mën a egg man mënuma fa egg mais maa ngi ñaxtu quoi xam nga ñun chef de village dañoo waroon a fay ba léegi jotagun dara kon loolu ñaxtu la waaw ngeen waxal ma ko Diomaye wala premier ministre ne leen chef de village nag amul un poids deux mesures de yëpp chef de village yëpp benn la te am na ñoo xam ne jotaguñu seen dû te décret bi wàccoon na kon donc na ngeen ko ci waaw man damaa bokk ci association des chefs de village bu Sénégal tous les chefs de village am na récépissé mais ci biir loolu dafa am ñoo xam ne peut-être seen i dossiers yi gaawoon naa dem ñu ngi leen di mosal dara mais ñun ñii ba léegi suñu dossier mu ngi ministre intérieur ba léegi mosagoon dara kon donc loolu nañ ci bàyyi xel daal. et vraiment merci beaucoup KM ci kaw ci kanam merci beaucoup. waaw waa KM Info maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la El Hadj Abdoul Aziz Ndoye dëkk Kër Massar village nekk agent de développement nekk aussi agent municipal mairie Kër Massar. waaw à l'époque doon naa liggéey ci carrière bi mooy carrière tonton Aldo bi nekkoon fële ci côté VDN bi bon doon naa fa liggéey bon xaw naa fa yàgg tuuti na quoi parce que nekkoon naa fa comme agent de circulation parce que ñun ñoo fa nekkoon di indiquer camions yi si tracé bi ñuy jaar. puisque vu que yoon bi baaxul woon trop noonu bon ñun ñoo fa nekkoon di leen indiquer pour ñu bañ a dugg si yenn kàmb yi wala yooyu noonu quoi. bon man période bi ma fa nekkee nag wax dëgg yàlla nit mosuma fa fekk di réclamer ne moom fii wala moom faa waaw période bi ma fa nekk yëpp bon dañ fa nekkoon di liggéey bu ñu wàccee ñu fay ñu journée bon après ñu dem mais mosuma fa tombeek coow par exemple naan lii ñoo ko moom wala lii ñoo ko moom loolu moom mosuma ko fa dégg wax dëgg yàlla. tonton moom wax dëgg yàlla jàppale nañu.
bon teg nañu si axe waaw vraiment lépp li nga xam ne waroon na ko def par rapport ak ñun bon def na ko te boobu ba léegi aussi bàyyiwul quoi boobu ba léegi mi ngi ci ñun mu ngi ñuy teg si yoon di ñu wax lii lañ war a def lii lañ war a def parce que aussi tamit àdduna ku fi ne da ngay am kilifa quoi te en dehors de ça moom mooy suñu kilifa nekk suñu responsable. waaw xam nga liggéey moom par exemple boo yore entreprise waa Kër Massar bi duñ ci mën a liggéey mais am na ay ndaw yu dëkk Kër Massar yu doon liggéey foofu comme li ma wax rek bon ñun ay agent de circulation lañu woon ñun ñoo daan indiquer camions yi par exemple yoonu ñu war a jaar parce que ñun loolu lañ fa mënoon liggéey parce que yoruñu machine tibuñu defuñu dara dañoon indiquer camions yi bon fi ñu war a jaar parce que trajet bi dafa guddoon ba nga xam ne fu nekk day am ku fa taxaw waaw point bu ne am na benn agent bu fay taxaw di indiquer gars yi fan la ñu war a jaar quoi vraiment ñu liggéey fa liggéey bu mucc ayib aussi gars yi di ci gis seen bopp aussi parce que aussi tamit kuy liggéey fenn aussi bon dina am ay retombées yoo xam dina ñëwaat ci yow quoi. waaw ok maa ngi leen di gërëm vraiment di leen sant di leen wax ne lii nii baax na parce que aussi tamit bon dafa xaw a métti tuuti nga am sa alal parce que man xam naa ne foofu tonton moo ko jëndoon parce que ñun période bi ñu ne fa loolu ay dun la donc ñu tibb ko ba tey mu neex a xool donc bu ay nit jugee fee ñëw naan dañ ci wax loo xam ne maîtriser wuñ ko te xamuñu ko aussi loolu ça pose problème parce que man li may faral di wax souvent rek nee naa tonton bi kayit suuf bu mu yor moo ko moom parce que daf koy jaarale fu mu ko war a jaar donc fépp foo xam ne war na fa jaar dina fa jaar si domaine yëpp nag ñëpp ñuy lijjanti loolu dina fa dem. non pour man yooyu ay wax la rek parce que gars yi dañuy wax rek des fois aussi nga gis ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne maîtriser wuñ ci dara parce que loolu defar mu nekkoon ay din nga tibb ko terrassé ko teg yor ay kayit yu légal teg ko defal ba mu leer tey mu ñu tali jaar fa mu neex a xool ku nekk jógee fee ñëw naan kii am na fi li yooyu c'est pour man ay wax yu yàqu la quoi. non dara nekk fa woon ndanda foy la woon ay dun moo fa nekkoon ñu tibb ko terrassé ko tey ba mu neex a xool donc man bu nit liggéey alalam ba mu baax jënd ko teg si ay conditions yu leer nañ am ay kayitam loolu nañ ko bàyyal quoi yaa xanaa loolu moo gën a jekk gën a jub kay ñuy def yeneen affaire yoo xam ne jaru ko quoi. mu mel ni kon kile di Makhtar Diop ñu koy woowee Aldo nekk jaraaf bu Kër Massar foqartiwul terrain wala nguur di ko may waaye nitu vision bi mu doon moo taxoon mu jëloon alalam ngir investir ci wàllum suuf.